mbolem yonent rek yaay seen bir kon lool rek dafa neex mo mun ko yakala la khulul azim ma lay tagne bokk ci borom ci tey gëna rafet ñi delu di wax naan di ñaanal ñepp di wax naan kep ko kep ku nekk sante katena lu gëna jaar wax deug yalla ñu lay sante bir di la gëreem ñaanal mo deug yalla ñu contane nañ ñu ñepp contane nañ di gëna sante nak amna ño xamanteni mo ko dafa ne mention spécial ku ci melni ko ñom pap sec wax deug yalla ay ñom seigne cheikh ndjay dañu deug seen naw len deug fayal kel ñoo fi di jaayende di xol li balaash wax deug yalla ñu leen sante di leen gëreem di leen massa ci xol ci ndox di leen yalla yalla fay seen xol ci barki nabi mustafa ci barki maulana cheikh ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ci barki imam borom touba ci barki mu ci barki sidi haji malik radiyallahu ta'ala anhu di ñaan yalla nak ñu teul ci lolu ci jaar yalla yalla fogg seen bokk ñu delu war sankal ñu jabori ñu